بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم loolu mbokk mi wax sànq Muniru Sakho ni ku soxorul ni yàlla ak diw am na match boo xam ni ku ko bëgg a gañe war nga xam kuy sa entraîneur mooy baat bi mu wax ci ni lu ñu songu daan ko te moosu ni écrasé ko مما زادني شرفا مما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا اوكي muna tey nag day moom mu ni bu ñoo tudde ay joueur de l'année ak naan diw la ñu fal nangam ak dafa fekk dafa am fuñ ko jaarale rek mu ne ko nag doy na ma honneur doy na ma fierté mu wóor ma ni tey bu ma nekkee ci suufit samay tànk maa nga yëg ca Suraya ndax dignité waaw mu ni ko nag wóor na ma ni tey mën naa boole sama bopp ci ñi ngay wax yaa ibaadi ok jërëjëf merci waaw mën naa boole sama bopp tey ci ñi ngay wax yaa ibaadi waaye nag ko ñaanul ni yàlla ak diw waaye li ma entraîné ba ma mën a perfectionné ci match bi mooy góor gi ñoo wax Muhammad nga boole ma ak moom waaw gis nga yooyu kenn du ko xeeb waaw loolu tax sunu borom buñ ko waxee Allah dafa am lu tax to jamono bu ne war nga xam booy jëm ci moom li la yëkkati ci ban buntu nga koy jaarale ñun dañuy jaxase rek ndax uluhiyatul ibada bokkul ak uluhiyatul iyaada bokkul ak uluhiyatul du'a yàlla booy jëm ci moom fekk sa yitte mooy tàggatu pour jege ko condition yi ngay jëfanteeg moom du bokk ak boo jëmee ci moom fekk da ngaa tiit di wut ku la xettali du bokk it condition yi ngay demee ci moom fekk da ngaa soxla di wut ku la fajal boo jaawalee ñett yi rek àdduna tukki mu mel ni ñu nag amal gàm boobu daf ñuy faral di dal man bu séqee ku la yàlla booleel doo mën distinguer univers yooyu danga koy maasale bokkul gis nga yàlla fi nga war a jëme ci moom fekk danga war a tàggatu pour jege ko bu lay xaar ci boobu cadre nga ñëw di ñaan si aajo yaakaaram day tas
lu jara seetlu la yàlla di la xaar foo xam ni pour nga tàggatu pour jege si ko foofu la doon xaar ci boobu département la ne di la xaar rendez-vous bi jot mu yëg ni yaa nga ca fa ñuy ñaane fu ñuy faja aajo ya dafa am lu muy yàq je pense bien que ci lu gën simple ngeen dégg ko mooy keroog bi Sénégal amee match ak Turquie te mooy match bi ci gënoon a ñàkk fayda te boobu la ñu perdre te ñépp koo wax ñu ni parce que dañu veillé dañ leen invité woon ñu veillé te la leen toxoon di veillé du wees te honneur bi ñu waroon défendre jar na seen ruux ak seen bakkan ñu perdre honneur bi pour veiller ji xaw ma naa dégg ngeen li ma bëgg a wax mooy baatu tabaski ku xar tardeel xamoo luy tabaski am na ñoo xam ne bu ñu amul xar rek defe ni tabaski wuñu te fekk xar mi teraanga la rek teraanga la ci tabaski ji waaye taxu ko jóg yow loo xam ne nag teraanga la taxu laa jóg nga bàyyi farata ba noppi topp teraanga bi ba faf ana diw ma ñëwawaay da ngay topp nag graisse geeg njar mi nga njóobeen yi rek dama njóobeen yi bal nag sama mbokk séeréer si ndeysaan waxin la rek yàlla bu lay xaar pour nga tàggatu pour jegeñ ko boo fa bàyyee boobu mu gis la ca département ba ñoo wutee faju aajo dafa tas yaakaaram moo ko dal ci digganteem ak Suleymaan ndax ma nga toog fa mu sédde woon Daawud di xaar Suleymaan ñonkam yi fekkaat ko fa mu jox ko nubuwa gi mu joxoon baayam rendez-vous bi jot gisul Suleymaan mu yëg ni mu nga ca département ba ñoo waxe aajo yi te amul lu mu fay ñaan lu dul nguur mu am kersa waaye li mu digoon Daawuda it bëggul dig bi dañ mu def nubuwa gi ba noppi ndax boobooy farata bi pour moom ndax mu tox mu di ko xaar soo ko def nag benn délégation de pouvoir signé ko pour ñu yóbbu ko fële moo tax bañ ko koy jox fekkewu ko déedéet décret nubuwa gi la sunu borom fekke mais décret nguur gi sunu borom fekkewu ko moo tax keroog ba muy faatu ak protocole ba fekk protocole bi yépp a ngi fi ci seen biir la faatu waaye sunu borom ci mbaaxam xam ne bu ñuy yégee ni faatu na lu bari yàqu mu yabal lu ko téye neutraliser ko ba kenn du xam ni faatu na daa am na loo xam ne bu fa rëccee kenn dootu ko dabaatu waxin la am la ma Seyid Cheikh daan wax ni ma Moustapha
ma ne ko la béykat mu ni ma benn buntu ngeen am ci la seen lépp aju mooy seen tarbiya kër maam bi bu ngeen ci sonnee li ci des yépp wuy si leen ay bu ngeen ko fi bàyyee lu ngeen dem loola tëju